sago moo tax Moussa murid yi du ñam ci yow sago ñàkk gi nga ñàkk Sëñ Tuubaa sago tax kenn du am ci yow sago tabarkalla fii ba ngoon boot buñ la dogalul ngant fi mën nga fee yënd am di Moussa ña ngi kul yàggal te wér benn waaye nee na ma Sëñ Tuubaa da ko tànn ma ne ko tabarkalla waaw mënut a ñàkk daa bokk ci njàng moom doon njàngal boppam moom sëñ bi jamaa yomb ba wét fa lool di takk ndiggam la yàlla ci ñim ko fay Moussa ñang mi ci la bokk lu kenn du dundi barke borom Tuubaa daan takk ndig li ba mu dëgër moom sëriñ bi wét fa lool jamaa yomb ba ci jésir ba ay kii de ci ñim ko fay ci la bokk alla ko yàlla fal cat yàlla na yàlla def ci moom kéem tànn dund soppe yi bëgg nañ ñëpp bëgg nañ ñoo ngi en direct ci bisu xasida yi international àdduna bépp premier muharram yàlla bu mu doon suñu muharram bu mujj barke mu soor yàlla ñu yàlla daaxal lu ragal